dal leen ak jàmm l'info yéene kaay li mu xëy laaj naka moo fi ne tege ne weng ndax Macky Sall du moo pare ne ñi nga xamante ni ñoo fi nekk di xiitu ne ay candidat lañu ndax lu waay munti wax itam xam ngeen ne moom Macky Sall fexe na ba rocc ay candidat PS yu bari yéene kaay bi ne nañu mën a njortee ne Macky Sall moo nekk ci ginnaaw candidature yu bari naka noone lañu mën a njortee ne moo nekk ci ginnaaw candidature bu Mame Mbaye Niang lii quotidien xëy fësal naka ay candidature double XL ku ci mel ni Abdoulaye Diouf Sarr Mansour Faye Talla Sylla Ousmane Sonko Mame Mbaye Diao Barthélémy Dias Bougane Gueye Dany ñoom ñëpp naka aw sasu rëy moo ngi leen di xaar ci élection locale yi ñu jëm ci atum 2022 source a ak deuxième cas ca Medina Yoro Fula yéene kaay bi ne Yewwi Askan Wi naka boo moytul dina fa tas ndax ginnaaw waa Matam naka ca Medina Yoro Fula boobee benn mandataire moo fa daw ak liste te kenn tegagul ko gët te ci waa Pastef la bokk ci biir yéene kaay bi naka benn responsable Yewwi Askan Wi moo ngay addu lii la wax suñu naataango yi nee na membre Pastef yi naka noo def ab lobbying dañu koo def rek ngir jàllale seeni liste wala sax tere seeni naataango yi déposé seeni liste l'exclusif yéene kaay ne Macky Sall naka ngemb na ay ministre am ay pikiir yu baax a baax la leen jam gouvernement de combat la bëgg ngir local yi samp na ab collectif la ngir yite askan wi équipe buy attaqué di mbëkkaate ak dumuwaate naka la bëgg l'évidence de yéene kaay moom lii lan la politique avant la patrie ndax ndajeb conseil des ministres ba niki démb daanaka kenn teewu ko xalaas fi mu ne nii naka ñoom ñëpp nag ñoo ngi ci terrain bi di dagaan baatu askan wi ngir ñu mën a gañe ci lii ñu jëm ci élection locale yi ne naka Soham Wardini jàmmaarloo ak Khalifa Sall la narti yeewi askan wi nag ci jamono ji ñu nekk ci ay xat-xat ndax moom soxna soosee nag ci jamono ji la mu def rek moo taxawal ab liste ci Dakar rek ci parti bi ñu duppee l'Union citoyenne buntu bi ca Guédiawaye moom Pastef moo fa gedd yeewi askan wi ba mu des ca Golf Sud ba noppi taxawal ab parti bu ñu duppee naka jàmmi askan wi Sud Quotidien nag ak investiture la xëy ne daal accouchement du rekaay leen ma wax leen li tax rek mu wax loolu Dakar ab bombe bu jëm ci tàkk naka moo fa am Saint-Louis naka fulu total maanaam pëccaxoo bu réeréy Kolda giita ngaa ci diggante Mame Mbaye Diao Bibi Baldé Dawra Matam moom Benno Bokk Yaakaar rek moo fa ne ca Ziguinchor naka Angelina ca Ziguinchor moom Angélique Manga divorce ak Benoît Sambou ba noppi dem fekk nga xamante ni moo di Baldé L'Observateur xëy di def ab bilan ci dépôt liste yi niki démb naka ca Matam Yewwi Askan Wi fukki communes yoo xamante ni dañ leen faa rejeté Dakar naka fukki candidat ak ñaare ngir rek wuutu Soham Wardini ca Sicap ak ca Point E Pastef nag moo fa yeewee ko ci coalition Yewwi Askan Wi ca Diourbel moom coalition Wallu Sénégal dañ leen a rejeté ci ñetti commune ñu bàyyi politique te wax ci jàlloore Mbougar Sarr mi ci concours 2021 bi moo ko dal dee gagné la mu xaati mooy la plus secrète mémoire des hommes Walf Quotidien ne ko la plus secrète victoire du Sénégal ndax jàlloore ba mu def ak dayo ba ñu ko jox dafa desandi bu baax a baax ñu des ba tey ci mbiru Mbougar Sarr moomee ak le quotidien à jamais le premier la ko duppee maanaam mooy africain bu njëkk naka bi ko daal dee gagné ci sud du Sahara son excellence naka ci le soleil quotidien naka moo ngi koy rafetlu bu baax a baax la mu defoon ba tey ji naka mu koy ñaawlu na moom soxna Aïda Mbacke mi taaloona borom këram ba mu ñàkk bakkanam yoon dal dina koy daan lu toll ko fukki at ak juróom yu kaso yoo xamante ne da koy daal dee tëdd la mu wax àttekat bi rek moo di lenn rek moo ko jàppoon te dafa fiiroon ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg